yàggal ci wér yàlla nga yàgg yàlla nga wér kenn jóg nit jëm Sëñ Tuubaa toog leen kenn jóg may leen sëriñ bi may leen ko mu ñëw may leen ko mu ñëw may leen ko mu ñëw Bakkal Fadlu yaa Muxtaar siyaarina Mbakke yaa sayyidal wara alayka salaamullah yaa may leen ko mu toog Bakkal Fadlu yaa Muxtaar mbokki Baye Fall yi taxaw ci ginnaaw oto bi ngir ñu jënd Sëriñ Fallu àgg leen suuf may leen sëñ bi waaw may leen sëñ bi Sëriñ Fallu ñu taxaw ci buntu place su sëñ bi ci buntu jàllukaay bi ne ñëpp àgg suuf ku tedd ci nit ñi ci kanamam nañ bàyyi yoon wi nañ bàyyi yoon wi waaw sama mbokki teen bi ñu taxaw na ngeen àgg suuf waaw ma ne na ñëpp commencé dégloo léegi ma ne na ñëpp commencé dégloo Baye Fall foofu na rafet dañ am suuf ñu ci yoon ma toogaay yu rafet daal sëriñ bi nee na ku àgg suuf sëriñ bi nee na ñooñu ko taxaw sa wet nee na ku àgg suuf waaw borom kër yëpp Sëñ Fallu bi ñoom lay dagaan gàggu suuf sëriñ bi moo joxe ndigal waaw ndigal moo ñuy jëriñ. toog leen waay. nañ koy rajo yi sëriñ bi ne ñu koy rajo yi nañ déglu sëriñ bi. fotokat yi ak rajo yi na ñëpp fay. mbokk yi nañ déglu sëriñ bi nee na aouzu billahi min asheytaani rajim barke xaadimul Moustapha barke Cheikh Ahmadul Fadil sëriñ bi nee na mi ngi nuyu mbokk taalibe yëpp mbokk jullit yëpp nee na góor ak jigéen mag ak ndaw gan ak dëkk nee na bàyyiwul kenn nee na li ci des ci nuyoo bi ñu ngi jiital ci nuyoo bi sunu jëwriñ sunu xalifa Cheikh Abdul Baraka xalifa Cheikh Mohamadul Fadil yàlla na fi yàgg te wér ak njabootu Sëñ Tuubaa gépp ak njabootu Sëñ Fallu gépp ak jëwriñ yëpp ak taaliba yëpp ak bokk yëpp nee na mi ngi leen nuyu si turu jëwriñam jëwriñu Cheikh Abou muy Sëriñ Basiru Mbàkke moom Sëñ Fallu yàlla na fi yàgg te wér muy jëwriñ ju mat jëwriñ yàlla na fi yàgg te wér ci barke Sëñ Tuubaa ki nga xam ne moo yàgg yor kaddu kër gi di Cheikh Abdou Fatah di sunu mag di sunu xarit yàlla na fi yàgg te wér ak loolu lépp jawwul Sëñ Fallu gépp rek nee na njëboot Sëñ Fallu gépp la nuyu ñu nuyu suñu mbokkum taalibe yi si Abdou Karim mii toog ak ñi mbokkoon Sëñ Fallu yi fi teew ñëpp ay taalibe lañ sëñ Abib mi ngi teew sëñ Xabaar mi ngi foon Baye Sikim sëñ Rafa mi ngi fi sëñ Fallu Bousso moom sëñ Abib Bousso mi ngi toog ak bokkam yëpp rek bàyyiwuñ kenn nuyu na ñëpp bàyyiwuñ kenn sëñ Abdou Karim jërëjëfandi nee na jërëjëfandi ku mu koy wax mooy ku liggéey àggugut sa liggéey àggugut des na lu bare bari ci kanam loo xam ni incha allah kanam la jëm gis nañ ni nga fonke say mag ni nga fonke say taalibe fonke say bokk loolu ñëpp la loolu Sëñ Fallu moo la ko beral day am ñuy wax naan yéen da ngeen a rasis ndéen na Sëñ Tuubaa kat
kooku mën na ko def ayut de ñun daal bëggante nañu ngir jëm Sëñ Fallu ku neex bëggante nañ ku na xari bëggante nañ rek waaye rafet si wuñ nag sëñ Abou nee naa ko démb sarak yi fa tabaarakallah kenn ku ci nekk indi fi teraanga yoo xam ne mën naa yor lii lépp muy liggéey bi te yow yaa tax sa mbaax sa woyof ak say rek bëgg say mbokk bëgg say taalibe ñun day ñëwuñu kenn ci xalifa suñu xalifa bee day alhamdulilah rek nañ ko ñaanal yàgg fi ku am xalifa mel ni si yowoo day santal yàlla te am nga xalifa bu jafe xalifa bu woyof bëgg ay rakkam bëgg ay bokkam bëgg ñëpp nee na mooy suñu aboo mii nee naa ko yàlla na fi yàgg téwér nee naa ko itam lim bi sa mag yu baax yi tooge woon seen ñaari toogaay yëpp na nga ko boole li nga dund gën a yàgg rek ndax yàlla mën na ko te am nañ ci yaakaar ne yàlla dana ko def insha allah te moo kon nag sëriñ bi wax na ni nee na laaj na jëwriñ Aboo Njaay mu ne ko fu liggéey bi toll mu ne ko lépp àgg na ginnaaw tool bi ay jëwriñ ji man ndaw laa lu ñëw rek mu ne ginnaaw yaa ne àgg na nag dinaa bu ma demee dana wax sëñ bi ne ko Aboo Njaay daal nee na àgg na kon jërë ngeen jëf nee naa leen sànq li ma leer moo di ku ñëw àdduna day ku ñëw Madina booba day doo bokk ku fi ñëwul loolu waxoon naa ko waaye nag nee na day ñaan nag ci barkeb Sëriñ Fallu ku teew Madina sa aajo faju boo fi jógee booy dem koo dajeel aajoom faju kookee kum dajeel aajoom faju ñu wéy rek tool bi ak àggam waaye na ngeen xam ni tool yii suñ toolo nun ni ko si amoo sédde buruj bi àggee nañ ko ji nañ ko war a jiyee bay ko set wecc ñu deqi ko bàcc ko bees ko dajale ngooñ mi dajale gerte gi bàcc dugub ji dajale ko def ko ci saago jébbal ko Sëñ Aboo loolu moo ci des yaakaar naa ci barke Sëñ Fallu yi wees yëpp bu baaxee bu àggee ni mu baaxee nee na yi wees ni mu baaxee yi jëmoo ñu moo koy raw insha allah kon nag jërë ngeen jëf nee na xolam set na ci dongo yu baax nee na mi ngi sant war a saar sa dongo bii nee na sa bopp bi nee na sa Sëñ Fallu rek moo ci ne sëriñ bi nee na daal yeewu na ñëpp kon tey déglu ndigal rek nañ fexe ba mel ni soccet soccet moom bu ñu nee watt leen soccet moom bu ñu wër bëri bu yàgg lem na ay laafam bu yàgg moom nañ mel ni soccet rek buñ fanaanee bu si biir suba lañ jóg rek ndax loolu mooy njariñ tey ak ëllëg wasalaamaaleykum ngeen baal ma wax sëñ bi nee na sëñ Abdou Karim dafa wax ni mas naa dégg sëñ Mourtala di woote Xelkom ba wax benn baat bu xorom bu yaatu ne ndëpp yi ñu ndëpp kuñ ci laal sab gala nga naaw sa rab sa rabu ndëpp buñ ko laalee nga naaw ba mu waxee loola ba rëpp nag mu ne ñun Sëñ Fallu mooy suñ ndabu rëpp rabu ndëpp waaw sëriñ bi nee na dellu ga oto itam nañ daw ndànk ndax jërul yàkkamti nit bu defee lu baax ba noppi day tey nañ daw ndànk àgg ndànk nee na loolu mooy digal li kat nee na jëkkante nag nee na jëru ko nee na ginnaaw liñ doon wut am nanu ko nee na jëru yàkkamti
fu waay toll la tàllal parce que bëgg